asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax leen ziyaara seen mbokk Mouhamadou Amine Sall waaw man de affaire kori gi waxoon naa ni pare nañ ci parce que passé na waaye da ngay toog ba caag di dégg ay lëndëmal yoo xam ne si boo ko leeralul beneen yoon day indi ay problème surtout nag lii ma dégg kilifa gi wax ko ba maanaam dafa am lu mu wax ba pare weddiwaat boppam wala weddi boppam maanaam waxoon naa leen ni nañu bàyyi weeri feeñ na ca Podor ñuy téléphoné Ilimaan Ja weeru feeñ na ca Bakkal ñuy téléphoné Ilimaan Ja weeri feeñ na ci Louga ñuy téléphoné Ilimaan Ja Ilimaan Ja boo ko téléphoné danaan man gisuma ko bu ko yëgagul danaan yëguma ko rek nga daan ne affaire bi feeñul te kay gis weer mën naa am xamul sax ku Ilimaan Ji mën naa am sax xamul Ilimaan Ji waaw bu boobaa loolu mooy indi ay problème du jaay wala benn waay téléphone li man gisuma ko déedéet surtout dëkk bu mag surtout dëkk boo xam ne si boo demee ab commune la nga xam ne si ña fa nekk ñëpp ci arrondissement ba yëpp xamuñu ko loolu bu fekk bàyyi wuñ ko problème du fi jóg mooy lii élif sëriñ bi di wax. dañ ko aañam man maa dégg xalifa ñoo aañam beeg ñoom ñëpp ñu ne gisuñu ko. Kébémer tamit imaam Kébémer bi ñu ne gis na ko mu dem ba mu yàgg moom ci boppam moo wax ne gisul. waaw mais nag fu ñu jëm. xam nga kon kii moom moo ñàkk communication dëgg parce que. xoolal ilimaanu añam bi wax na dëgg nee na man gisuma ko ilimaanu añam nee na gisu ko wax na dëgg gisu ko mais waxul ni weeri feeñul ci añam waxul weeri feeñ tey fekkul feeñul ci biir añam feeñewu fe te fa la ilimaan ba dëkk bu dee ki nekk Kébémer dëkk bu ñuy wax Njawañ Njaay ilimaan ji dañoo waxoon ni moo ko gis ilimaan ji man gisuma ko samay doom ñoo ko gis doom ji génn tudd Mamadou Njaay daal ni sam papa mi ngi naan moo gis weer bi gisu ko ñun ñoo ko gis maak sama rakk ñoo ko gis ak ñeneen ñoo gis weer yi mais sama papa gisu ko mu toog di waxaat lii. fi ñu jëm nañu ànd nekk benn déglu këru diine yi xalifa généraux yi su fekkee ne charia la kenn gënu leen a. xam nga bu dee àndandoo nekk benn na ko jëkkee ci boppam parce que Thierno Seydou Nourou Tall bu Thierno Mountaga ca Dakar wori dimanche wax fi mu ko teg. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin walaqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala alzalimin wassalatu wassalaamu ala sayidi almursalina sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabiina lahum bi ihsan ila yawmi din assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñëwaat ak yéen si mbiru weer bi depuis timis ñu ngi nekk si di déglu comme niñ koy waxee rek attaanni min arrahman wala ajlatu min alcheytan jullit ndànk lay demee du yàkkamti inchaa allahu jokkoo nañu ñi ñu war a jokkool ñëpp bërëb yi ñu yaakaar ne mun nañu fa dégg weer wax nañu ak ñoom commencé ko ñu ngi nekk tey samedi 29 mars 2025 mu dajeeg 29 ramadan 1446 kon suba incha allahu mooy premier jour sawal incha allah selon information yu ñu jot et commencé ko si ki nga xamee ne moom si boppam moo ne gis na weer bi waxante ak moom si dëkk bu ñuy wax Kogga mu ngi tudde Cheikh Bokar Ndiaye nee na moom gis na weer bi si Ségou am na commission Ségou bi fa nekk am na si ku ñuy wax Ahmad Tall Debe doomu Ceerno Seydou bu Ceerno Madani Ségou la moom tam nee na ci seen commission gis nañ fa weer bi am na si Guinée ku ñuy wax Ahmad Moustapha toog si Guinée moom tam doonoon na ñëw si kër gi nee na ñoom gis nañ ko weer bi ma woote bu ñu waxee Ségou rek ma ne naa woo mu gën a leer ndax am nañ fa suñu baay bi fa nekk muy si Ceerno Mahi Taal Ségou tey mu si mag ñi la bokk moom mu ne ma naa ko may mu laaj te dëkk bi ñu wax bi gis nañ ko Ségou mu ne dëkk bu ñuy wax Ségou Bougou foofu lañ ko gis mu ne 40 kilomètres la de Ségou mu ne dëkk bi yëpp presque foofu ñoom gis nañ ko ma jokkoo ku ñuy wax Seydou Nourou Baro si kaay moom tam si seen commission la bokk mu ne Mali daal gis nañ ko fa si juróom ñaari gox bi bokk na si Sadiola bokk na si Kajolo si Sikasso bokk na diwaan Bamako mu ne yii yëpp gis nañ ko foofu kon déglu nañu tamit commission Sénégal bii di kii wax nee nañu gis nañ ko si Kébémer gis nañ ko si Matam gis nañ ko si Agnam Wuro Siré gis nañ ko si Ngaan si Kaolack
ñoom daal lii daal la ñu amoon si information lii nag moom ñun doy nañu te dégg nañu Côte d'Ivoire day julli, Niger day julli, Togo day julli, donc yi information yëpp jot nañ ko kon ñun mun nañ si la ñu tegu woon pour woor ñu ngi siy tegu pour dog suba incha allahu si rawda Thierno Saïdou Nour fa lañ fay jullee iid bi incha allahu à 9h30 képp koo xamee ne information bi doy na la alhamdulillah ñun doy nañu su la doyul tamit nga xaar ba lu la doy yëpp nga jëfandikoo ko yàlla nañ yàlla nangul ñun ñëpp incha allahu yàlla nañ yàlla may fekkee déwén yàlla bu mu nekk suñu mujj koor yàlla nañ yàlla may def ko ay at yu bëri fekk dañ ñu nangul lii daal moo doon communiqué bi incha allahu lu jëm ci weer bi incha allah yàlla nañ yàlla nangul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. taar bu Thierno Mountaga ca Dakar wori dimanche wax fi mu ko teg weeri feeñ na ca Mali ci ay dëkk yu bare yoo xam ne si ñoom xam na leen seen mbokk ya nekk foofu wax leen ni weeri feeñ na ca Mali te Thierno Mountaga wari loona Alaaji Abdou digg bëccëg ca weeri ci lan weeri feeñ na ca Mali feeñ na ca Mauritanie weeri feeñ ca Mauritanie Thierno Seydou Nourou génn wax loolu di magam di kilifaam di mbokkam mu taxaw Thierno Seydou wari dimanche julli teg ko fu wér mu wari altine démentir ko weddi ko kooku du teggin du yar du joxe respect kon yéen bu taxawee nan nañ àndoo nekk benn xanaa nañ àndoo nekk benn pour moog waa këram déedéet bu dee ci kër Cheikh Oumar maanaam Seydou Nourou kan moo ko ëpp xam-xam kan moo ëpp xam Seydou Nourou kon lii ay manipulation la yoo xam ne waruñu ko bàyyi muy dem noonu te xoola ñoom ñëpp a wari sëriñ si wari nañ ñi pat taalibe yi wari ñi pat maa ngi fi gis Ibrahima Samb ci mbooloom Ibrahima Samb dimanche la wari ba pare ñoo ànd ak yéen julli te bari na ci ay morom ay naxante moo am mais sëriñ bi li mu wax nii rafetul jekkul war naa respecté ay mbokkam respecté magam Seydou Nour mi nga xam ne génn na ci télévision yi génn na ci réseaux sociaux yëpp wax ni weeri feeñ wax fi mu feeñee yëpp mu leer naññ mu di ko weddi naan weeri feeñul ci añam te ci Seydou Nour balaa wax ni weeri feeñ ci añam est-ce que du ko réglé du ko leerlu ñoom am nañ seen taalib yi nekk añam am ci Mali wax ju leer mu taxaw weddi ko ba pare bëgg ñu àndoo nekk benn Thierno jëkkeel ko ci sa bopp ba pare waaye li nga wax du dëgg du yoon te kenn waru ci ànd ak yow nit ñi yeewu leen sëriñ si dañ leen di nax ñoom ñi ngi woor ni pat te am na génn kër gu mag ci Louga yàgg naa ko wax fii ci Louga am na këru kilifa diine gu mag goo xam ne si dafa am na benn kori ca gannaaw ay taalibeem dañoo xëy fii ci man la ñu ndékkisee man leen yéen xanaa waxu leen da ngeen di matal fanweer ñu ni sëriñ bi kat dañ koo bett muy ndékki kon moo tax man li taalibe yi yeewu leen maanaam ñii di taxaw di wax yépp parce que problème bi mooy problème bi ñi ko indi mooy ilimaan yi jiite mbooloo julli iit parce que iit gi ñi dafa am ay enveloppe ay enveloppe ak yëre julli loo xam ne dañ koy jox ilimaan bi enveloppe boo xam ne si yëre julli ak enveloppe bu xaru tabaski ilimaan yooyu nag du ñu bëgg a wuuteeg seeni maam moom loolu tax ñuy lay yëpp kon nag bu ma résumé sama wax ci mooy sëriñ bi li mu wax ni dégg na ilimaanu añam mu ni weer wi feeñu fa wax na dëgg waaye ilimaanu añam gisul weer wi mais teewul weer wi feeñ ca ilimaan ca añam ndax nag gaal gi bëtt na capitaine bi bañ a yëg ni gaal gi bëtt na teewul gaal gi bëtt li mu wax ci Kébémer na dégluwaat ilimaan ja ca Kébémer dafa ni man gisuma waaye samay doom ñoom gis nañ ko doom yi génn daan ni ñun ñoo gis weer yu sam papa mi ngi naan gis na ko sam papa gisu ko lii mooy wax ji teyit bu bëggee wuute ji jeex bennoo bi am dañ koy jëkk ci kër yi seen bopp nañ àndoo nekk benn kër Cheikh Oumar buñ ko xaree ñaar ñoom ñoo tax kër Cheikh Oumar am ñaari julli léegi nag kër Cheikh Oumar bu ñu amee ñaari julli dañuy wax kenn ku nekk fa nga ko teg Seydou Nourou moom am na fu mu ko teg parce que génn na wax fi weeri feeñe ci Mali ci Mauritanie ci biir Sénégal waaye ñoom nañ ko téléphoné ni ko Seydou Nourou fu weeri feeñe ñoo bokk seeni mbokk ñoo bokk seen deret mais Seydou Nourou ak waa kër Cheikh Oumar yi nekk Dakar wax ni wori dimanche publier ko fépp
ci seen télévision yëpp ci réseaux sociaux yëpp ñoom ñu taxaw ci Louga weddi loolu ba pare naan nañ àndoo nekk benn loolu bu ngeen ko déggee yéen war leen ko gëm jëfandikoo leen seen xel yi kon kilifa gi lim wax yéen ñëpp xam ngeen ni waxuwul waaw li muy woote ci boppam nekku ci ñële ay boromi xam-xam lañ ëppale ko fuuf ba mën koo jàngal nañ leen wax ñëw yéen fu ngeen ko teg waaye kilifa wax nga di ko weddi dégg naa wala bokk ilimaan ja ca añam ni gisu ko naka laaj ni ko ilimaan xool ko léwru dari xool ji léwru kan moo gis weer wi mais yii yëpp ay lëntal la yoo xam ne war ngeen cee yeewu yéen taalibe yi fii daal laa ci yem ak yéen nee naa bàyyi naa nag waaye fu ñu lëndamale dinaa génn leer jërë ngeen jëf